Auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi moom mi ñu may ñu toogaat fii ci Mbour FM TV suñu émission bu mag boobu di Mbour démb waaye tey ñu toogaat fii ci jumaay njaareem fii ci Mbour ñu naan ko Touba njaareem di waxtaane soxna su jàmbaar soosu di wax soxna Jaaratulaay ma ànd ceeg ay jàmbaari soxna jaara nag soxna Degen Wade jëwrin yi soxna Fatmata Konaté soxna Fandaw lu waay baax doyul ak soxna Ndey Jeng ñu fas yéene toog fii di waxtaane ci soxna jaara waaye ñuy nuyu waa Mbour di nuyu département de Mbour di leen ziyaare bu baax jël nuyoo bi di ko jox Serigne Mbacke Madina bu baax a baax di ko ziyaare général yi di leen ñaanal jàmm bu ñu egsee foofu nag ba nuyoo dañuy dellusiwaat nag nuyu jëwri ni muy soxna Degen ñu ne la soxna Degen asalaamaaleykum. asalaamaaleykum waa Xidmatu maam soxna jaara soxna Degen Wade Baye Fallou maam jaara Mbour maa ngi nuyoo fii ci Touba njaareem ànd ak soxna Astou Diak Touba FM ñëw fii ci wàccaayu maam jaara bi war ko waxtaane suñu yoonu Porokhane ak suñu daayira yi di nuyu soxna Fandaw jëwrin lu waay baax doyul midin di nuyu soxna Fatoumata Konaté jëwrin Gandigal di nuyu soxna Ndey Jeng Daaru Salaam Mbour bokk ci daayira soxna Marème Sène mu sëñ Muntaxa ñu ngi siyaar ñëpp di nuyu nag soxna Astou Diak mi ñu invité di ñaan ni ñu ko defar daaw def ko ren yàlla nañ ko defaat na gën a déwén te fekke ko te tal ko te yàlla defal ñu ci ndam ca kaw ca kanam maa ngi nuyu ñëpp du nuyu waa département Mbour yëpp nuyu nag sunu fédération bi yëpp bàyyi ma benn fédération ñu ngi nuyu waa Joal du nuyu waa Thiès Astou Diop nekk fa di nuyu di nuyu ñëpp rek ku lim juum baa doo matal bàyyiwuma kenn ba ci kanam rek bu soobee yàlla. waaw soxna Fatmata Konaté Baye Fallou soxna Jaaratulaay jàmbaari soxna jaara ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi santati yàlla suñu borom mi nu bind di julli ci ab yonentam Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko suñu borom yàlla defe ci moom ak ci saxaabaam te di ko defandoo ñun ngir yërmandeem ñoo ngi santaat nag yàlla ci daje gii ñu dajewaat fii ci jumaay sëñ Bamba ji nga xam ni tey fi la ñu dajewaat di waxtaane soxna su màgg su tedd su jara waxtaane ñoo ngi ànd ci waxtaan wi ak soxna Degen Wade jëwriñ yi ñoo ngi ci ànd ak soxna Faat Ndaw lu waay baax doyul soxna Astou Diak mi nga xam ne moo nu fi invité nag nekk Mbour FM nag di rajo bu siiw bu leer boo xam ne macha allah moom lépp lu muy jàllal rek ñëpp dañ koy xamandoo ak soxna Astou Dieng mi nga xam ni soxna Ndey Jeng mi nga xam ni moom itam ab yaay Fall la boo xam ni bu duggee di ngeen xam ni dëgg yaay Fall la ñuy ñaanaat yàlla nag nañ ko fekkewaat catal ko ci daraja yi soxna Jaaratulaay maam Mariama Bousso mi nga xam ne tey moo waral lépp nag tey bismillah. kon ñu nuyu soxna Ndey Jeng ziyaar la Baye Fall soxna Jaaratulaay moom boo gisee ni mu ko la wala daal di génne soxna jaara bi nga xam ne jàmbaar la ngi lay ziyaare bu baax Jeng. auzu billahi mina seytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen jox seeni wàccuwaay sama jëwriñ yi ma bokkal jotaay bi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant te di la jox sa wàccuwaay di ñaan sunu borom mu jubbantil ñu sunu kaddu ba ñu wax fi lu am njariñ lu ñu mën a jariñoo samay mag samay jëwriñ sama jëwriñ ci yoonu liggéeyal soxna jaara maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant ku lim da ngay jumbaa doo matale nuyoo bi ak ziar bi ñu ci jiital sunu yaakaar te ak ëllëg Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko te mottali ab liggéeyam te mu ànd ko taalibe yi may siyaare fédération bi ñëpp maa ngi siyaare ñëpp di siyaar sama jëwriñ meer seen xam ne jataay bii ma fi toog tey lépp ci moom la bawoo ndax mën na fay toogal boppam mën na fay indi doomam mu toogal ko fi te it am nañu ma ëpp personnalité maanaam ëpp ma daraja mu mënoon leen fee yebal te mu indil ma jataay bi tey ba Mbuur di ma déglu maa ngi siyaare ñëpp maa ngi koy siyaar moom meer seen di ko jox nu yóbbu waa Guy Murit bépp mu tegal ko ci loxoom mu jàllaleel ma ko bëgg fàllu sama mag maa ngi lay siyaar jërë ngeen jëf ci kanam soxna Fandaw borom adresse bu neex bi kii nag moom adresse am tabarkàlla moom la nit ñi wër lu waay baax doyul soxna Fatou ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi la koy delloo auzu billahi mina seytaani rajim yëkkati sa loxo maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi ma bokkal plateau bi
di jiital Adja Degen Wade jawriñu jawriñ yi ñu koy duy bu baax di ko siyaar soxna Fatou sama turandoo maa ngi nuyu soxna Assou Diak yow mi ma invité fi ñu lay siyaar bu baax soxna Ndey ñu ngi lay siyaar bàyyiwuñu kenn di leen nuyu bu baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di ko ñaanal suñu général bi nga xam ne lépp Mbacké loolu moom la ndax wax dëgg yàlla liggéeyu maamam bi yàlla na ci am bu raw njortam maa ngi leen siyaar baax di siyaare nag sama waa daayira yëpp nag bu bàyyiwuma kenn su ma jëlee nuyoo góor yàlla yi teg ko ca loxo Baba Faye bu jàllaleel ma ko maa ngi siyaare yëpp nag di siyaare waa xitma bi yëpp macha allah am na solo jërëjëf kon ñu dellusiwaat bi xitmatu soxna Jaaratullah nday mag jigéen ñi jàmbaar jooju nga xam ne jigéen la ci royukaay xëy na duñu mel ni moom sax waaye bëgg na noo roy ay tànkam lu baree bari kon Pastef bi macha allah ngeen am ndax tubarkàlla yéen 10 heures fii la leen fekk ngeen toog ndax Pastefu kon ñu delluwaat rek di siyaare waa Mbour gépp waaye di siyaare soxna Maymuna Njaay sama jëwrin di ko ñaanal jàmm ak tawféex moom tamit yor ku wéra di rek mooy tax bu ñuy def yu mel ni du ko mën a teewee waaye xolam ak xalaatam yëpp mi ngi ci ñun kon soxna Fatmata jàmbaar jooju ñu waaj bëgg a dem ci këram bëgg koo seeti bëgg koo siyaare soxna Fatmata kooku mooy kan soxna Jaaratullah mi nu jëm mooy kan soxna maam Jaaratullaahi mi nu jëm kooku day mooy royukaayu mboolem luy jigéen ci àdduna ca mat ko ca matale ko ci fépp nag bépp boor boo xam ni jéem nga faa dugg ci buntu maam jaara buntu ba day mat ca matale bu dee ci digganteem ak ki ko yàlla dénkoon muy Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi nga xam ni moom la ko yàlla dénkoon digganteem ak Maam Mor Anta Sali soxna jaara da koo matale ba mu mat sëkk dëgg la soxna Asta Waalo Mbàkke mi nga xam ni mooy way juru soxna Jaaratullaahi digganteem soxna jaara ak way juróom ba da koo matale ba mu mat sëkk ci ab yar ci ay teggin ci sutura ci xam ni ngay téye sa borom kër ci xam ni ngay nekkee ni sa borom kër denc ca nga bokk ak ñoom ëtt ba xam ni ngay nekkee mag ña nga xam ni ñoo la wër xam ni ngay nekkanteeg dongo yi ak daara ji soxna jaara da koo matali sëkk boole koog yiw boole koog teey boole koog tedd boole koog di terle soxna Astou daje bi dañ ciy santaar yàlla alhamdulilah di ci ñaanal fédération bépp ku ñu ci yàlla booleel ñu ngi la ciy ñaanal yàlla weer wi at mi bis bi waxtu wi yàlla nañ ko fekke waat déwén allahumma di ci sant nag sëñ Mbàkke Madina si généralu soxna jaara soxna Degen dama ni nag bu wóoluwuloon béjjënam du ko wokkutoo sëriñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg ca wér dafa wóolu sëñ Mbàkke Madina moo tax mu yëkkati daayira maam jaara yi nga xam ni ab liggéeyam ci àdduna moo yor suñu texe ëllëg yomal xiyaam mu yëkkati ko teg ko ci loxoom dëgg la soxna Mbeen Mbàkke mi nga xam ni sëriñ Fàllu Mbàkke mooy way juróom soxna Sooda Mbàkke mii doomam nekk Daaru Salaam gii soxna Ndey Jëng mii dëkk daa jineer ak fajar woo ko ni ko soxna Sooda mu ni ko Mbàkke mu ni ko baa bokk nga daayira maam jaara baa nga fekk ca bokk ku ko sos nga sosu ca mu ni ko déedéet mu ni ko yombal xiyaam gii ma ne mbooleem ku fi sonn dangaa bokkul daayira maam jaara fekkoo ku ko sos nga bokk ca jéemoo dara ci soxna jaara ñi ko def ñëpp dañoo sonn yombal xiyaam kon nag nañu góorgóorlu ci jéem a topp soxna jaara ci ab liggéeyam keroog bu Cheikh Omar Foutiyou Tall raamee ba ñëw ci moom ni ko soxna jaara damaa bëgg a jàpp ca ndox laa bëgg soxna si dukki ku dem Xuru Mbàkke ba gis teen ba fa mu ne ak fa soxna jaara doon roote di indil dongo yi di root di indil Maam Mor Anta Sali di root di indil gan ñi ak daara ji ba mu jógee ndox ma foofu ba egsi ni Cheikh Omar Foutiyou Tall maa ngi jéggul de Tall teen ba daa sori te dëy mu ni ko soxna jaara yow sa teen du dëy teenam du dëy adduna teenam du dëy àllaaxira dëgg la dañuy ubbi nag waxtaan wi rek waaye dinañ gën a dugg nag ci soxna jaara ndax soxna jaara mooy lépp dëgg la rawatina nag ñun jigéen ñi tey jataay bi nag
tey dafa ala dawme ndax jataay bi nag soppey maam jaara yi ànd ak Adja Dégeen Wade jëwriñ Adja Fan Ndaw lu waaye baax doyul Adja Ndey Jeng mi nga xam ni boo ko xoolee ni nga ko waxee rek waaye asu yow ku dem bàyyi la yow xoolal ni nga couleur maam jaara yow yaay faalu maam jaara Baay Faal waaw soxna Fatmata tabarkàlla macha allah wax ji am na solo wax ji tegu na ci yoon ndax soxna Jaaratullah bu ñu koy waxtaan tabarkàlla kaar mu nekk fii ci pàcc bii nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké moo ko rëdd génne na ku ñu tudde ab dëkk war nga koo defal turandoo indiwaat Touba Njaareem fii ci Mbuur bu ñu soxlaa ci biir Touba Njaareem jëwriñ yi bàyyeenu ak baayal bi ñu defe ko fi kon ñu ngi leen di sant bu baax waaye buñ jël see dañuy sant soxna Dégeen Wade jëwriñ yi ndaxte defe naa ne fédération yi bari nañu waaye Serigne Mbacké Madina moo ko xool tànn ko jiital ko te macha allah mu mat njiit soxna Dégeen ak déggoo naa ñëpp soxna Dégeen waxtaan naa ñëpp soxna Dégeen fu mu yaakaar ne bu fa duggee fédération bi day gën a yokk ma nga fay gën a yokk waaye noonu nga yokkee mbooloom soxna Jaaratullah mi yal na yàlla yokke noonu say mbir kon soxna Ndey ba tey ñu ñëw ci soxna Jaaratullah ndeyu mag ndax soxna si jàng na alxuraan waaw soxna jaara jàng na alxuraan ndax keroog ba ñu ko tegee ca ëtt ba di ko muur di ko jox Maam Mor Anta Sali ci nettali mag ñi nee na dafa ubbi kaamir ba jooy ñu ne ko ñun yaay way juróom bu jigéen di soxna Aswaalo ne ko soxna si dama bëgg gis ñu di la yóbbu sa kër sëriñ ma gis la ngay tuur ay xéewal te loolu xawma lu ko waral mu ne ko dama ubbi kaamil bi gis ne yàlla dafa wax ci alxuraan ne benn yonent buy wàccaat ci kaw suuf amatul ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu doonul woon loolu dinaa waat ne man fa ma jëm dinaa fa jur ab yonent waaye comme que yonent dootul wàcc man dinaa dogu naa ci alxuraan ne dinaa fa jur jant ak weer waaye loola mu dogu woon tey yaakaar naa ne loola sunu borom defal na ko te moom moo ko liggéey waaye soxna Anta Ndiaye Mbacké ma nga xam ne moom la bokkal soxna Aswaala tubaarkàlla kenn du moom ñaari soxna yooyu jar nañoo bàyyi xel ndax dafa jafe surtout jamono bi ñu nekk ndax soxna Anta Ndiaye Mbacké soxna Aswaala moo ko yar ba jox ko Maam Mor Anta Sali mu nekk ca kër ga di jaamu yàlla dem ba kër ga maanaam mu yéene sëriñam booba keneen fekk si ko fa ñu bokk liggéey ba bëgg lu baax mu ne sëriñam ba dama bëgg indi keneen ci kër gi ñu bokk ànd toog fi jaamu yàlla ba mu ko waxee sëriñ ba nangul ko mu dem ca way juróom bi ñuy wax soxna Aswaalo mooma di way juru Maam Jaara mu ne ko dama bëgg nga jox ma sama rakk ji di soxna Jaaratulaay ñu dem ànd nekk ca kër ga jaamu yàlla soxna Aswaalo ne ko loolu mënta nekk mu ne ko sama way jur wi xanaa boo ñu fekkoon ñu bokk benn ndab di xéewlu danga ma koy tere mu ne ko déedéet mu ne ko boo ma fekkoon ak soxna Jaara sama rakk ji ñu bokk benn der di julli ndax danga ñu koy tere mu ne ko déedéet mu ne ko sama rakk la te damaa bëgg ñu ànd jaamu yàlla ngir wut lu baax kon jox ma sama rakk ji ñu ànd jaamu yàlla kon loola ñun jigéen ji war nañ cee bàyyi xel bu baax wallaahi ndax jamono ji fii mu toll ku ñu ne sa jëkkër takkal na sa borom kër takkal na la wujj ngay rey sa bopp lu ne nga dugg ca te xamoon ne loola ba ko sunu borom di dogal booba boo demee sax yow ganee goo jamono dëgg la kon lu sunu borom dogal la yaakaar naa ne loola liggéeyam lu rafet ak nangoom ca kër ga moo waral lii tey kon soxna Jaara yal nañu ko yàlla fayal soxna Jaara bu sax yal nañu ko yàlla fayal ci yal nañu ko yàlla fayal amiin soxna Jaaratullah yal nañu ko yàlla fayal kon daa mel ne kilifa gaa ngi noonu soxna Serigne Mbacké Madina fekk si na jataay bi macha allah di ci yëg gi mu yëg ci fonk gi mu fonk waa Mbuur ci fonk gi mu fonk fédération soxna Jaaratullah kon sëñ bi ñu bisimilah ñu déglu la waaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam ok Baye Fall soxna Jaara yi ak mboolem Mbuur ak fédération Mbuur ak li ko wër man sëñ Mbacké Madina maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen gërëm itam di leen ndokkeel itam ci bés bi nga xam ne ci leenu jëm muy bésab soxna Jaaratullah Mame Mariama Bousso nga xam ne sunu guddi ak sunu bëccëg ak sunu lépp moom la kon nag bu bés bi rek ma dëgmalee ngeen taxawaay ci taxawaay bii ngeen ci taxaw
du ñu mën lu dul rafetlu ko du ñu mën it lu dul gërëm leen ak sant leen di leen xamal nag lu baax rek a fi des dëgg la nga àdduna lépp jeex na ku xool ci liy xew ci jamono yi léegi nga war a sax ci baax góorgóorlu ci baax rawatina nag koo xam ne moom dafa liggéeyal boromam ba boromam gëm ko bàyyi ko Seexul Xadiim nga xam ne moom la ñëpp da wuti ci kaw àdduna may gërëm na mboolem fédération yi ne foofu di njiitul soxna Degen Wade mi nga xam ne mooy jëwriñ di jiite mboolem fédération Maam Jaara yi nga xam ne moo booti man muy bi xidmati soxna Jaara Sénégal ak ci bitim réew jëwriñ yi Mbuur yi leen bàyyiwu moo kenn lañ nga xam ne ku lim jum te damay bañ a jum waaye xol bi daal daje na ñëpp di leen xam ne lii ngeen def te mbir te mu rëy rëy la ci noonu dëgg la Mbàkke noo war na nekk foofu di ko def wallaay Mbàkke waaye nag bu ngeen fa nekkee di ko def noonu ngeen ko defal dëgg la kon nag ñu leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax jërëjëf di ñaan yàlla indi leen ci jàmm amin dellu leen ci jàmm amin amin Mbàkke bépp waaye bépp aajo bi fa suñu borom bépp nit soxla rek yàlla nag ko yàlla fajal allahumma amin barke soxna si nga xam ne liggéeyam daj na ko suuf amin amin jërëjëf fii ñu toog di waxtaan nag sëñ Mbàkke waaw soxna Fatmata Konaté Gandigal mi ngi fi ndeysaan soxna Fan Ndaw lu waay baax doyul mi ngi fi ndeysaan soxna Degen Wade jëwriñ di mi ngi fi soxna Ndey Jeng mi ngi fi soxna Astou Diak sa xarit mooy animé émission bi waaw ndeysaan wallaay di la bëgg bu baax bàlle si buri sëriñ Mbàkke Maaram di la kontaane borom ñaari ndombay tànk yi Seex Xaadim bi bete Mbàkke bu soobi ziyaare nañ la bu baax bàlle si buri di la bëgge di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér waaw lii leen bëggoon mu barkeeloo ko ci sa kàddu gu sell googu jërëjëf Mbàkke dëgg la Mbàkke kontaan nañu waa kay Mbàkke yaaram jërëjëf kon soxna Degen macha allah sëñ bi yëg-yëg gi am na ci ñun ni nu ko bëggee rek noonu leen bëggee moo fonk nitam moo bëgg nitam mooy jàmbaari soxna Jaaratullah mooy borom ñaari ndombay tànk ci Seexu Xaadim ndax boo ko yónnee kër nijaayam du génn kër Serigne Touba te bu dee dem kër baayam it génn kër Serigne Touba mu boole Daaru Xuddoos ak Daaru Minam te mag ñi dañ daan wax tambal da foofa jar na màggali kon Serigne Mbàkke ziyaare nañ la bu baax bàlle si buri waaye ñu dellu si ci soxna Fan Ndaw borom adresse bu neex bi lu waay baax doyul ziyaare la di la laaj na soxna Jaaratullaah foofu soxna Ndey Jeng wàccee kàddoom muy jigéen ak ay dëkkaaleem ñi nga xam ne bokk daara yooyu nga xam ne mun koy leeral gone ñu bëgg koo xam mooy ñi nga bokkal borom kër seenu dundeen suñ ko dee roy ci soxna Jaaratulaay naka lañ koy royee. soxna Jaara doy na royukaay. liñ naan ab seet sax buñ koy teg di ko muur. nee naa leen dénkaan la jorul guddal. boo ko nee foo dëkk mu ne Sénégal nga ne Maam Jaara dégg nga ko wala yëg nga ko wala fekk nga fu ñuy waxtaane loolu rek dafa daal di doy. dëgg la. ndax boo demee boo jéemee mënoo koo sax seen waaye pënd ba waaye dana ne asamaan si doon na ko tiim wala suuf si doon na fi jaar rek loolu rek doy na adresse nga jéem a roy te dafa bari ci jamonoy léegi ñu ne loo xamante ni moom loolu yëngal na kër yëpp waaye waa Sénégal moom dañoo am ndam te am nañ loo xamante ni si benn dëkk amu ko ndax jigéen bu fi nekk boo xamante ne rek yaaroo ci yoon tamit dangaa def la neex rek waaye wax dëgg yàlla am nañ ay royukaay wax dëgg macha allah waaw ndax war nañ ko roy ci yiwe gi ci def lu baax gi ci topp ndigal gi ci lépp daal li nga xamante lu baax lu muy def ndax liñ doon wax ñi naan moom bokku liggéey day ñëw ci kër ga fekk fa waaye moom da doon liggéeyal boppam di liggéey waaleel ñam nekkal waaye nag yàlla may na ko loo xamante ne daj na àddina wëlngal këpp kon nag santaar yàlla bu baax daal ñun jigéen ñi daal maa ngi leen di ñaax nañu góorgóorlu waat bu baax a baax ci borom kër yi jéem a topp ndigal bëgg lu baax ne xam naa li ñuy wax sax moom waaye nag santaar yàlla rek waaw ñun daal maa ngi ñaax jigéen ñëpp sama mbokk jigéen ñëpp maa ngi leen di ñaaxaat ci lu baax lu bëree bëri ñu góorgóorlu nag bokk ci daayira yi ndax surtout daayira yi ndax daayira yi boo ci dee bokk di dem daayira ñuy waxtaane soxna Jaara lépp sa xel day desiwaat jigéen goo xamante ne rek nekk nga li ak xale muy mag yëpp même sa doomi ndaw yi nga waree sax war nga leen a teel a jàngal defal leen pour ñuy bokk si daayira Maam Jaara yi ndax daayira yi ñoo gindi jigéen ñi daayira boo ci nekkee doo jum benn yoon ndax chaque jour di nga fa dégg loo xamante ni si rek royukaay la te chaque jour jigéen moom boo déggee lu baax rek war nga caa topp dëgg la war nga caa topp bu baax a baax
kon nag yal nañu yàlla dimbali ñun ñëpp dimbali bépp jullit amiin ñu mën a dégg ci topp amiin ak dégg jërëjëf jërëjëf soxna dëgg lay sof ci loolu soxna Fane Ndaw wax ci micro bi. asalaamaaleykum. Soxna Astu maa ngi sant sunu sëriñ bi sëñ Mbàkke mi dina fu ñu toll mu sagal ñu ndax lii sagalati nañu ndax amul jot fi mu doon dem yëpp arrêté na ko ndax mu bëgg a sànni ay kàddoom rek émission bi te sunu xel dal na ci lool kontaan nañ ci lool ndax bu ñuy def liggéeyal maam jaara ànd ak sëñ Mbàkke Medina nga xam ni waajuramu jigéen wo soxna Aminata Mbàkke moo ko daa def dëgg la defal daayira ca Poroxaan ba mu demee ba xaw a tawat woo sëñ Mbàkke ba mu ñëw ni ko sëñ bi day damaa bëgg Mbàkke Balla Aysa sama daayira yi bu mu tas jàppal ma ci daayira yi sëñ Mbàkke déglu waajuram woo waajur ba génn àddina sëñ Mbàkke jël daayira yi teg ci loxoom di ko doxal ba sëñ Muntaxa gis ko xam ne sëñ Mbàkke daayira maam jaara doo nga ko ñor moom rek la fonk moom la bëgg mu yëkkati ko teg ko ci loxoom ni ko def naa la jëwriñu maam jaara takkal naa la ndombo ci maam jaara ñu naan sëñ Mbàkke Medina fet généralu maam jaara loo ci def rek maa la ko sant dëgg la mu jël tànkam nag aw muur ñëw fekk ma fi ni ma déggeen dañ maa yokkub liggéey ma la ko man ma sama waajur bi da nee na naa yokk daayira maam jaara te man Mbuur yow laa fi xam kon nag damaa bëgg daayira maam jaara boo fi xam rek ñu ànd ci liggéey bi waaye ba ma ci àndee wéetuma ci ndax kër gu ma xam daayira bu ma xam ba dem rek sëñ Mbàkke teg na fa tànkam wallaahi amul Mbuur ku sëñ Mbàkke tegul tànkam ci këram xamanteeg yow fonk la song ca kaw jël la téel ni mu téye maam jaara xam nga loolu mooy yokk sunu fédération bi daayira yi macha allah rek ca kaw ca kanam kon nag sëñ Mbàkke dañu koy ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ak waajuram yi sëñ Muntaxa Mbàkke ñu yàgg fi lool te wér ñu itam ñu yàgg ci ànd ci liggéey bi te liggéey buñ ci àndee yal nañ ci gis sunu njariñ ak sunu ndam yàlla buñ ci gis dara lu mu ñuy tere kon nag soxna Astu man dama lay sant di la gërëm rek te xam ni bis bii moom ñun ñi nga koy defal gis nañ ko lool ndax dangaa bokk ci biir fédération ba pare di ci def lu rafet di ci wax lu rafet ba pare at mu jot nga indi ñu fii ñu ne ci wàccaayu maam jaara di sant ñu àndal ñëpp rek jërëjëf ba ci kanam rek soxna Fatoumata Konaté daa mel ni soxna Jaaratullah daa fekkee woon ay magam ndax ñëpp xam nañ ne soxna Anta Njaay Mbàkke waaye soxna Faati Isa Jóob bi digganteem ak soxna Jaaratullah soxna Fatoumata jërëjëf soxna Astu Adja Dégeen jërëjëf waaye dama naan sax jërëjëfati ñun dañuy santati dafa mel ni sax ñun suñu tant romb na dañuy santati yàlla suñu borom soxna Astu Jaak dañuy gën a sant yàlla suñu borom bi ñu yàlla defee ay soxna boole ñoo soxna Jaaratullaahi kuy liggéeyal soxna jaara nag ànd ak sëtam muy sëñ Mbàkke Madina mu nekk ci sa jëwriñ sëñ Muntaxa mi fi toogal tey Ahmadu Daam Xaadimu Rasuulillaahi yëkkati cër jox ko booba cër ndawul fekk na nag cër borom dafay wuy ji borom cër bi dafa wuy ji sëñ Mbàkke Madina ndax dafoo yeyoo waaye dafoo yelloo waaye dafoo jaadu ci moom ñu yëkkati mboolem luy daayira yi soxna jaara teg ko ci loxoom mu mat ko sëkk ca matali ko Adja Dégeen fi nga wàccee fi laay yéegale fekk na ma gandigaal ñaari yoon ci ak oyofam ak baaxam ak fonk liggéeyu soxna jaara bi waaye fonk waa juróom wu tedd bi nag sëñ Muntaxa Mbàkke mi fi xam ni tey moom la ñuy xoole Serigne Touba di ko ñaanal nag ab liggéeyam yàlla na sotti ci darajey Xaadimu Rasuulillaahi waaye soxna jaara yelloo na ko soxna Astu soxna xoolal fa xuru Mbàkke ne ku fa demagul yàlla na nga fa dem allahumma amiin boo demee ba ca teen ba soxna jaara doon rooti di ko indi ci kër gi di nga xam ni soxna jaara romb na jàmbaar nga xool xuru Mbàkke fa mu nekk ak Poroxaan soxna jaara dafa doxe xuru Mbàkke ba yegg si Poroxaan dëgg la nga xam ni kon soxna jaara romb na jàmbaar sàkket waag Maam Mor Anta Sali téel ma sàkket bi soxna jaara téye sàkket bi nga neel la jóg Maam Mor dugg ci néegam ba dañu noddu fajar mu ni tëll ci lëndëm gi ak ngelaw la ak booba taw na mu mel ak luy ma na mu mel ni jàkk soxna jaara ni ko kii ku mu ni ko man la soxna jaara Jaaratullaahi loo fii def mu yaama ni woon téel te néewagoo ma bàyyil keroog la yoonu murit am ndigal ba fii mu nekk ci yoonu ndigal yoonu murit ci ndigal lay dox yaama ni woon jàppal te néewoo ma bàyyil ca la ko ne tey bis mi tey tuddatoo soxna Jaaratullaahi jigéen ji takkook boroomam tey moom laa la tudde te Jaaratullaahi jooju moo jàll
moo dem mooy continuer ba àjjana Jaaratullaay soxna Jaara ni mu nekke woon nag ay dëkkandoo rawatina soxna Fatou Issa Diop rawatina soxna Anta Ndiaye Mbacke mi soxna su baax si léegi tudd nga xam ne moo soxna Jaara ñoo yarondoo benn kër benn lal ñoo ko bokkoon ni mu ko waxee noonu la demee ba nga xamee ne dem na kër Mamour Anta Sali soxna Jaara dem fekk ko nee na xetu borom jamono ngi may xeeñ ci soxna Jaara moo tax ma ne dinaa ko lijjanti ba indi ko moo tax mu bokk ak Sidi Gaawaan mii nga xam ni dëkk bee mu ne te soxna su teddu si dëkk fa fa la ko yàlla njëkk a ubbil Serigne Touba buntu bu jëm àjjana amul laaj passeport amul laaj visa directement àjjana amul devis moo tax armée di Daaru Salaam moom ak armée li Touba waaye ba nëga ni armée di Daaru Salaam feesul ndax lan ku fa kuñ fa yor nga fanaani àjjana bu dee guddi bu dee bëccëg nga yendu ci àjjana kon soxna Anta Ndiaye Mbacke ci laay njëkke ci digganteem ak soxna Jaara loolu dina ma neex loolooy am sax ba nga xamee ni soxna Jaara ñëw na sekk ci soxna Anta Ndiaye Mbacke soxna Anta Ndiaye Mbacke ba muy fori tànk maa ngi jéggulu ci baat bi ba dem yendoog soxna Jaara daa jël bu la ma teqal ma takkal ko ca tànk ba fekk fa soxna Asta Waalo bi soxna Asta Waalo ñëwee soxna Jaara tàllal ko tànk bi mu ni ko lii nag mu ni ko sama mag bi tedd ji de moo ma ko takkal mu ni ko tey soxna Anta Ndiaye xam naa pexem xam naa li mu bëgg waaye ndax loolu mën naa ne soxna Anta Ndiaye bu mu ñëwee dégg ndax mën naa ne ji dani ko mën naa ne maa ngi moom ñoo bokk lal bu ñuy fanaan ñoo bokk kaamil bi damay xëy wàcce bu kaw bi soxna Jaara wàcce bu suuf bi kon mën na maa bokk ak moom kii nga xam ni tey borom jamono nga ca moom muy Mamour Anta Sali ca xam naa ni soxna Jaara nii ketul borom jamono nga may xeeñ ci moom kon mën na maa bokk ak moom kër gee ñu ànd fa liggéeyal yàlla moo tax ba Cheikh Omar Foutiyou Tall demee ba Màkka di seet leeru Serigne Touba ca gisu ko suñu borom ni ko dellul ma ngi ca Mbàkkate muy Mbàkkate mooy xuru Mbàkke gii ba mu ñëwee Mamour Anta Sali dalal ko defal ko ay xéewal toppatoo ko ba muy ñibbi mu ni ko tàllal say loxo ma ñaanal la ba dara méttiwu la mu ni ko axakay sama xurum ginnaaw mii de mooy metti mu ni ko sa xurum ginnaaw moomu amul jàngoro dangaa yor borom jamono ci xamoo ko rido ba naaw soxna Jaara tànk bay feeñ maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ni ko borom teqal ma bii ma gis borom tànk bii mooy doon waa juróom bindib kaamil ni ko bu ganee àdduna nag ma ko joxal maa ko jébbaloo ci moom soxna Jaaratullaay maam Mariama Bousso dinaa ñëwaat nag lëf bu ko ñëpp bokkee bàyyeeguma la soxna Fatmata teewaatal ndax dafa am fu mu dugg fu neex ndaxte xam nga ne xuru Mbàkke barkeelu soxna Jaara tax màggal ga dem Poroxaan waaye liggéey bu xuru Mbàkke la ndaxte diggante teen ba soxna Jaaratullaay doon roote di indi ci biir kër gi ak kër ga dem naa fa kilomètre la te guddaayub teen ba xawma ci jamono jom te doon root waaye guddaayub teen ba fii ñu toll nii war naa mat fukki mètre juróom wala fukki mètre juróom benn loolu la foofa la daan rootee te ba mu fa demee ba suñu borom yàlla dogal di jigéen di defanteeg morom ma di abbalantey bagage ba mu abbee ab goj ba dig dibbet ba baag ba daggee te borom dikk fekk ko muy foofu mu ne ko dama koo soxla ba mu ne bëxër ñet di dem di jëli goj ba baag ba ka mu àndaloon jërëjëf ka mu àndaloon soxna Fatou Issa la àndaloon bañ demee ba ca teen ba ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuulullaay Ahmadou Daam moo ko ni sama ndey mu ni ko labbayka mu ni ko kii nga àndal boo ko wóoloo ma génne baag bi jox la mu ni ko wóolu naa ko moo tax ma ànd ak moom Xaadimu Rasuulullaay nit yor loxoom ba génne baag buum gaag boj baag yee tabbi woon ca teen ba lépp da koo génne waale ba mu ko génnee soxna Fatou Issa nit tawit baag ba di ca naan ba xam ne la ca des ab diwoo la mu ni ko këpp ci kawam moo ko may Cerno Birahim ndaamal daaru lii nga xam ne keroog ba ko sëñ Bamba yónnee Ndar mu ñëw di bëgg a nett dañuy tënk rek dañuy jéggi moo tax sax wax ji demee nii keroog ba ko sëñ Bamba yónnee Ndar ca bureau borom Ndar ba mu ñëwee bëgg a nettali sëñ Bamba yónneen ba da ko ni noppil xorondoom bi doon dox sa digganteeg ñaari tànk yi ba ngay wax ak tubaab bi maa ngi koy dégg loo ko wax xam naa ko kon maa ngi wàcc foofu sama kàddu yaa ngi wàcce sa kàddu foofu kon tubaarkàlla ñun jigéen ñi ñu xam ne bokk daara mooy bokk lu ñuy liggéeyee soxna Anta Ndiaye Mbacke li mu defante ak soxna Jaaratullaay seen njaboot gi bokk fi mu nekk ndax xam naa ne waajtaay wi ba tey ma nga Daaru Musti ndax buñ fi yàlla bàyyi léegi mu dugg ci baraxlu yi te ba am na fukki fan ak juróom ñu dem màggali ci kër borom daaru te lépp nag di Tuubaa soxna Ndey dégg nga fi soxna Fatmata wàccee foofu leen lay dugale yow tamit ci liggéeyu soxna Jaaratullaay ak dëkkandoom ak ñam bokkaloon daara ñam fa mag ak ñaku fa mag ak seen njaboot gi ne leen suñu borom boole ba Serigne Touba ñu bokkal ñëpp bari na waaye boo tuddee di nga tudd maam Thierno ndax na ko wàjjur wa defoon ci magam di nga tudd
maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan ndax ni ko waay juróom defoon ci magam kon ba tey ñu mën cee gisee ne ñun jigéen ñi war nañoo jël suñu gone yi nga xam ne ñoo bokk waajuru góor di leen boole a soxna Ndeye. jërëjëf soxna si loolu muy lu am solo surtout ñun ñi nga xam ne ñoo di ay soxna bokk kër yi bokk sëriñ yi nga xam ne dañ ci ànd di jaamu yàlla kenn ku ne bëgg lu baax moo la indi ci kër ga ak lu suñu borom dogal kon na lépp rafet ndax soxna jaara mi ñu ne moom la ñuy roy di bëgg ci moom lu baax di xeñtu ay mbiram la mu nekkoon day rafetal na lépp képp ku mu fa fekk ngay wut lu baax rafetal na ko ba mu rafet ba tey mu man am ko am ndam lii mu am tey kon ñun ñi nga xam ne ñoo di ay soxna ne ci biir kër yi bokk ay borom kër sunu njaboot bokk baay wallaay nga lan nañ ko rafetal ndax ñun biir nañu ne soxna jaara ay tuut tànki boppam yi mu amaloon boppam ay tuut tànki ña mu fekk ca kër ga ña ñu fa am moom moo leen gënaloon ay yëfi boppam kenn ku nekk dangaa jël say doom sa doomi morom def ko ni sa doom ji nga jur la muy xam ci yow di ko am ci yow amu ko ci waajuram bu jigéen maanaam kenn ku ne dangaa jur sa doom daal jébbal sa morom lépp ngir mu dee ak rafetal kon ñun ñi nga xam ne ñoo bokk surtout fi réew mi toll ak fi jamono toll ñun ñëpp comme que dañuy mu boone Serigne Touba la ñu bëgg mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg soxna jaara la ñuy roy nga la biir kër yi nañ ko rafetal dëgg la nañu boole ànd bokk ndey ak baay bokk borom kër du dara bu dul bokk wërsëg nañ ko rafetal ndax ak rafetal moo tax toppante gii nga xam ne ñun la sunu yaakaar yi di toppante seeni wayjur seeni doom di ko toppante ba seeni sëpp des fi di ko toppante seenu bëgg gi ñu bëggante woon mooy wayjur ya leen meññ nañu bëggante woon ak nañu toppante wan moo leen topp ba léegi ndax koko gii boo ko garoon tey ba mu gor buy jibbiwaatit koko rek a fay jibbi dëgg la kon jéeg bu nekkee ci kër di wut yàlla di jaamu yàlla moroomum jéegam fekk ko fa ñu ànd di jaamu yàlla nga la nañ ko rafetal dëgg la ndax jëf dina weesu waaye nett lu du mag dëgg la yal na rafet allahumma amiin yal na rafet ci barke Sëriñ Tuuba soxna jaara mi ñuy xañtu ay liggéeyam di xañtu ay tànkam yal na tàbbal ci sunu xol yi bépp soxna bu ànd ak moroomum soxnaam ñu nekk ci kër di wut lu baax yal na sunu borom defaral la sab xol ba nga tàbbal ca liggéey lu baax yéene sa bopp li nga yéene sa morom bu kenn jóg ne sama boro sama wujjuwee doomam dafa bëgg a baax te man sama doom baaxagut damay dem ci sëriñ bul dem ne kee dafa bëgg a avancé sama doom avancé wut bul dem ci sëriñ lépp suñu borom nañu yaakaar yàlla nañu gëm yàlla nañu rafetal nekk ni ci biir kër gi ndax lépp yàlla la jërëjëf soxna Ndeye Dieng macha allah soxna Fatou Ndaw lu waay baax doy mel na sa adresse dégg naa ñëpp ne moom la ñu wër fii danoo nekk ci waajtaayu Poroxaan te ku nekk xam na ne bu sa àlluwa soriwul buñ ne jënd jigéen jàmm màggal gi sam xel day dem ci soxna Jaaratullaa waaye fi mu nekk nii ñoo ngi waaj fan lañu jëm appelu Laayeen ku fa ne soxna Kumba Ndooy muy jigéen soo fa jógee muy ki nu bokk lépp ñoo bokk diine ji ñoo bokk réew mi ñoo bokk alxuraan ji ñoo bokk penk bi ñoo bokk sowu bi muy kan sëriñ Alaaji Malick Si way juróom bu jigéen kan la soxna Faa Wàddu Wele kon jigéen ñi ñun ñëpp am nañ ay royukaay yoo xam ne soxna Astu Jànqaa nga Kawlax tabaarkàlla mën nañoo cité ci jigéen ñi nga xam ne seen jàmbaar moo leen may liñ am tey te kenn mënta tudd nit te tuddoo way juróom bu jigéen kon soxna Fatou Ndaw ci dëkkaale yi ci jàmm ji ci yaatu beeg ci yaatal bi ak xataay bi nit ñi xat ci oto yii ñuy dugg rek jëm Poroxaan xataay bi nga xam ne danga ko ciy seetlu ndax jël loolu dañ ko ciy ñambaasaale ndax saa yu may def waajtaayu Poroxaan dama ko ci boole dangay gis kenn nit ku yor ñetti xale jël benn place te nanguwoo ko la laal te yow dangaa dëkk garage looloo tax ma jox la loolu. loolu dëgg la loolu dama koy def fi ñuy dem Poroxaan man sama commencement daayira rek laa jëkkee loolu ci laay jëkkee loolu ndax Poroxaan boo jógee fii looy waaj mu at yaa ngi wuti lu baax te soxna si dafa mënoon a muñ kon yow la war a jiitu soxol muy muñ dëgg la nga muñ nga yiwe yaato soxol ndax jëmb ja nga xamante ni moo liggéeyal yàlla ba am la mu am lu mu amoon muñ rek moo ko ko mayoon dëgg la ba am lu fees jamono kon nag ñun jigéen ñi ni ma leen di ñaaxaat ñu góorgóorlu topp suñuy borom kër nangoo muñ yaatu yaatale dëgg la Poroxaan gee boo fay jëm da ngaa war a waaj fi ngay dem Màkka da ngay waaj booy dem Tuubaa da ngay waaj booy dem Poroxaan da ngaa war a waaj waaj gi mooy nga jëkkee ko sa bopp yaata soxol
yiwe mën a muñ boo gis def ko ni sa bopp loo mën a dimbalee nit nga dimbalee ko ndax loolu moo fi nekk ndax ki nga xamante ne moom la ñuy fekk loola doon def dëgg la bu fekkee da ngay roy nit ki nag te jaar ci aw yoonam loolu mooy loolu rek moo war a doon sa yitte góorgóorlu bu baax muñ joxe ñam koo àndal te nga tane ko ci loo ko mën a jàppale loo ko mën a dimbalee nga defal ko nga jox ko ndax loolu la fi soxna si nekke woon yaatal daana nit ki naan bu daan aaye donga yee mañax kon noonu la demee jigéen dafa war a yaatu ko dóoru te kenn du ci gaañ jigéen dafa war a yaatu war a mën a joxe ñam soo demee màggal ga na ngay yaatale dëgg la loo togg di nga gis koo xamante ni teewoo na ko nga mën a tibb jox ko mu lekk te yàlla tax ak borom jëmmi màggal gi ndax lu baax bi doy dëgg la man boo gisee adresse lu baax bi doy loolu ku ma def loolu laa lay wax dëgg la looy def boo ma tàggoo nag man ko lu baax bi doy dëgg la lu baax moom mën naa man ko du doy looloo tax ñu adresse ma Fane Ndaw lu waay baax doy ay waay sa adresse bi may def bam ko baax doy looloo tax ñu adresse ma ndax bi ma yoree natt ma xam ne natt di joxe dëgg la waaye liggéey soxna Jaara ko gën a wóor mooy teggi bu wóor bi ma daal di jël waa natt ba yëpp ni leen lu waay baax doyut lii la ñëw leen bokk ci daayira bi ñu liggéeyal soxna Jaara liggéeyal yàlla loolu moo indi sama lu waay baax doyut dëgg la kon nag di ko ñaax nag sama waa daayira ak ñëpp waay fédération bi yëpp ndax daanaka bu ñuy wax liggéeyu soxna Jaara jigéen ñee ci ëpp doole góor ñaa ngi ci waaye jigéen ñee ci ëpp doole dëgg la kon nag ñu ñëpp rek ñu góorgóorlu yaatale bëgg lu baax dëgg la waaw képp koo xamul ni woon nag fédération Adja Digeen mi jëwriñi ni muy yaatale yore pusaam di ñëw fu mu gis daayira fu mu ko dégg tànk bi yooyu sol dina fa dem dina fa waxtaan dina fa joxe alalam dina bëgg yaatale daal pour liggéey bi gën a dox dëgg la sëñ Mbacke Madina tamit wóolu ko trop fonk fédération Mbour dafa matale macha allah waaw jiital ko ci kanam muy liggéey wax dëgg yàlla macha allah di ko ñaanal moom tamit gudd fan ak wér ca kaw ca kanam ba li ngay liggéey soxna Jaara nga am ci lu gën a rawee sa njort amin amin ay wàcce waat waaw kon soxna Degen léegi nag dañuy def benn tour de table boo xam ne tàggoo la bu dul tàggoo ndax technicien baa ngi signalé ne waxtu wi jot na kon yow it ñu dellu si waat ci yow soxna Degen ci nga xam ne njiit moom kaay ma yónni la suñ ne diw la ñu jiital man leen kooku dañ ko woo pour yónni ko yow kaay ma yónni la ku xew la jàmm di nga yóbbu sa doole yóbbu sa wërsëg yóbbu sa xel mu rafet ku xew la leneen di nga ko def nga mën a maasale macha allah fédération bi ak ni mu toll ak ni daayira yu bari kenn ku nekk dafay defe ne Degen man la gën a bëgg ndaxte loolu mooy liggéeyal soxna Jaaratulaay dëgg-dëgg te ku nekk xam ne Degen Wade buñ ko tuddee fii ci Mbuur yaakaar naa ni ñu naan la kuy Degen ku la ko fi wax gan la ku la laaj kan mooy Degen Wade gan la Mbuur waaye ñi dëkk Mbuur xam ne ajatu Degen Wade ci nangoo liggéey bëgg bokkam di def lu baax futteeku di liggéeyal soxna Jaara kuy liggéeyal soxna Jaara ku ne Adja Degen na nga ca yow yaak moom ngeen ànd ko di liggéey soo ñàkkee mu jox la soo tiitee mu defal la loolu Serigne Mbacke Madina na nga xam ne Degen macha allah yan biñ ko yan xam naa ni jàppale nga ko ba diisul waaye moom it xolam attan na ko kon soxna Degen ñu def tàggoo bu du tàggoo. ndax émission bii moom waruñu koy def màggal ba màggal dëgg la ndax am na solo lool ci jigéen ñi ak ci ndaw yi xale yi léegi ndax xale yi léegi yi war nañ koy dégg ci tuur xam li ñuy nekk ci seen biir kër xam li ñuy nekk seen njaboot ak njaboot ci jàmm ndax li soxna Jaara doon def léegi lépp dafa xaw a wàññeeku ci njaboot kon nag émission bi moom am na solo boo xam ne daal war na ñaar ñetti weer yi ñu waxtaan ak xale yi ba xale yi ñoo xam ne ëllëg ni ñuy nekk ak ni ñuy nekk seen njaboot pare nan seen njaboot yi di sant yàlla bu baax nag di sant ñuy àndaloon ñëpp lu moon naa leen ñëpp ak ñu ñuy tudd képp ku ma tudd rek nga xam ne émission bi moom yemale foofu waaye maa ngi gërëm fédération bi yëpp nag fédération Mboro Xombal waaw noonu baax na waaw Mbuur Joal ak Joal Joal Porokhane Dakar Kastoor ak Yëmbal ak fédération yëpp rek ak bitim réew nag dëgg la waaye mu ak Mauritanie soxna Dior Fall Mauritanie ñoom ñun fédération yëpp xam ne émission bay jeex rek nga kon dinaa mën a tuddi jëwriñ yëpp waaw waaw waaye nag ñu ngi sant yàlla bu baax di wax daal émission bi nañu yemale fii tey rek waaye waxtaan wi du ko yem waaye nag ñu ngi soññu ñëpp nag ci Porokhane waaw
mu dem ak jàmm mu dikk ak jàmm. maanaam soxna Degen Porokhane daa mel ni maa dégg sëñ bi ne kotal bi da koo sas soxna Fandaw mi waaw madaar bi waaw soxna Fandaw lu waay baax doy waaw loolu tamit ñu ngi koy jàllale ci soxna yi. moom la sëñ bi sas ren madaar bi ak eau de javel bi ndax sëñ bi dalaa def bu ñu màggalee ba pare madaar bi ma fa daa yóbbu nga xam ne dama ko daa màjjal fii ñëpp di ko joxe mu dajale ko sëriñu Mbàkke Mbàkke yëpp ñu dajale seeni madaar seen ol si dem yóbbu ko maam jaare ite Porokhane kenn ku ne ni lii la ak sa suñu kenn ñëpp a ñëw indil ko bu dee leneen it noonu lañ koy dajale kon nag tey jii ren bu ko sasee suñu fédération Mbour ak li ko wër Fandaw lu waay baax yor ko ñun ñëpp la ko sas dëgg la ndax yàlla def na portable yaa ngi fi képp koo bëgg a wér mën nga ko waaw xaalis de léegi tagatu xaalis aw ku ma ko jox amatu gisuma la amatu maa ngi soññu ñëpp soññu ñooy ñëw ca dal ba nag cérémonie ba ndax ay jigéen bu ñu dajee donc jëkk am ñu la fa jiitu nga mujjee ñëw ni te kanam laa bëgg a toog yaa ngi yàq programme ñu ngi ñaan ci yàlla rek ñu def ko liggéeyu Maam Jaara xam ni waaye toog rajo yaa nga fa dina dé waaw télévision te ñun fas nañu yéene nag ren sama jaylaani moom ren fas naa yéene mu ñëw fekke cérémonie ba nag waaw fekk ñu ngi koy ñaan yàlla yal na ko yàlla dogal organisation bi du yàqu ñun jigéen ñi ñoo ko moom suñu màggal Maam Jaara ñoo ko war a mën a defar ba jërëjëf buñ la teg rek ni la toog fa rek nang fa toog ko te xam ni dëgg la nga ñëw la dëgg la ñi jëkk a ñëw ñoo mën a ne ca kanam waaye mujjee ñëw ni maay toog ca kanam dëgg la maay jege ji sëñ ba sëñ bi moom foo toog rek gis ko te dëgg la xewal yi maa Porokhane nag soxna Degen réew musóor ak saf pudar du fa kii déedéet góorgóorlu ci sas yi waaw sas yi nañ ko bay ndax boo bokkee ni bokk naa daayira te kat yow Porokhane doo nga fonk sa mbub ma doo nga fonk dugg ci oto yi dem liggéey ba def dëgg la dañ leen dégg carte Maam Jaara yi di eggale sas yi di joxe addiya di góorgóorlu ci liggéey bi dëgg la man nag suma fédération moom macha allah waaw yow ñu ngi ci waaye nag damay ñaax ñëpp ñu doole nag ndax lu mu góorgóorlu day ko doole dëgg la kon nag man di sant yàlla di la sant dox na ak si jaar bi def lii daal yaa nañ ko defaat ne allahumma amin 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 jaara bi amin amin defaat ko ay yoon yoon yu dul bokk amin pare nanu yéen saa yu ngeen pare bu ngeen woonu ñëw kontaan nañu lool waaw jërëjëf soxna Fatmata kon tàggoo bu dul tàggoo waaw waaw bég lool ci jataay bi bég lool ci waxtaan bi soxna Degen wàccee foofu rek lay dolli ay kàddu ndax mat la sax sëkk may dolli waat kàddu ci koddu Maam Jaara mi ñuy jël di ko yóbbul Maam Jaara waaw nañuy yóbbul ay piis yu bees Maam Jaara waaw góore waay piis yi ngay sol booy dem xew dee ko yóbbul Maam Jaara te bàyyi mbali ci armoire gaar fóot dogo wàlle ji ñuy yóbbul Maam Jaara gaar fóot dogo wàlle kenn du ko yóbbul Maam Jaara dëgg la de Maam Jaara da daan rabbu ay sëri dëng di wër dëkk ba di ko joxe ni soxna Anta Njaay Mbàkke moo ko joxe bu soxna Anta Njaay génne ñu di ko sant mu ni cey jaara jaara yàgg naa dégg cey jaara xam naa soxna jaaraa fa jaara te seet ba bu ko ràbbee da koy dugal ci ak leget jël mberu ëpp ca jox guddi la koy yóbbu ni leen soxna Anta Njaay Mbàkke moo leen ko jox ka jëloon gaalam nga këpp ko xar ko toggal ci Maam Mor Anta Sali reeram ba ca sërif ya tàngalal ci Maam Mor Anta Sali kafeem nga nga xam ni Maam Mor Anta dani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk si naag man reer bi bokk si naag man kafe gi soxna jaar yéetu laay tàngal kon kooko tey yelloowul ay gaar fóot soga wàlle nañuy jël ay jasineer di jël ay mbasin riche di ko takkal or ndax ca xam ba nga xam ne tey moo doon or jamono da koo dagg par benn per par ñaari per di kulli ko Maam Mor Anta Sali am soow ba mu jeex tak mu dese baatum neen fukk gaalam ga xaral ko Maam Mor Anta Sali toggal ko ca reer ba tàngalal ko ca kafe ga ba gaal ga jeex tak boo gisee ëmb yi jooxe jëm Porokhane nga xam ni kii liggéey la gis nga ku yàlla nëkk liggéeyloo du la joxub añ bu aayee dong nga yëpp ay rakkaaj dañ garab yi dóoru ca kenn du ca gaañ wallaay moo tax ma ni soxna jaara cay jaara soxna jaara cay jaara soxna jaara cay jaara soxna jaara Maam Jaara soxna jaara cay jaara soxna jaara cay jaara soxna jaara Maam Jaara kenn du mel ni Maam Jaara
soxna jaara sa doom bi jar na fecci bayaaba jar na soppi kubma bo di xalam akariti soxna jaara soxna jaara cey jaara soxna jaara mam jaara kenn du mel ni mam jaara musla julli ca jàppul musla julli ca wiir du doora xëy sangam tuubal dal di wër këram duubal jaara waaw foofu lañ koy wàccee soxna jaareeti laay ndey mag moom la ñuy waajal macha allah soxna ndey jëng nga tàggoo bu du tàggoo ca baax ga ca gore ga ca yaru ga waaye armoire lii nuy bali di ko yóbbu Poroxaan ñu ngi leen koy ñaan ndax waa Poroxaan dañoo tuuri sagar ba sonn ku yorub sagar am na seen oto mbalit yi ñun suñu buntu kër sax am na kii pagu mbalit ku ko fa teg oto bu ñu yóbbu luñ kenn ay mbalit de bisimilah. jërëjëf soxna si di tàggoo bu dul tàggoo di sant bu baax di ñaan suñu borom suñu jotaay bi yal na ko suñu borom barke yal nañ ko def ay ati yàlla nangul ñu suñu soxna Degen Wade jëwriñu yow nuyoo bi moo ko tegee ci sa loxo ba ci ñii ma toogal sax di nga ma ko def jëwriñ bi mat jëwriñ la ko mat lu mu doon ñu koy ñaanal suñu borom yàlla diisal njëbi bu lool te mu woyof ci moom diisal gi nag boo ko déggee mooy li nga yem yal na barkeel amiin barkeel na waaye yal na ko yàlla doon amiin na ko suñu borom yóbbu ko fu kawe sa amiin yàlla am na ko mën na ko yal na ko def amiin ñuy gën a soññ suñu bopp te di leen soññ di soññ bokk taalibe yi yëpp comme ni ko sama jëwriñ yi may bokkal jotaay bi waxee soxna jaara moom kuy dem ca moom dangaa war a yaatu dangaa war a yaatal ndax yaatu ak yaatale moo ko may lépp lu mu am nangu ak gëm yàlla ak xam ne day jaamu yàlla moo ko may lii mu am kon yal nañu suñu borom tàggatal boppam amiin ba ñu tegu ca yoon wax amiin yàlla am na ko man na ko te yal nañu ko defal amiin di dellu leen nuyu sama jëwriñ soxna meer seen di jëwriñ bu am pasteef ku baax ku doonu taalu bi ku yaatu dëgg la ku nangoo sonn ci liggéeyal soxna dëgg la meer seen tàyyiwul toog déedéet téléphone am la yor xëy na wérul ak wéram mayu ko muy dem mais meer seen téléphone am la yor ajjuma ju jot gisul dina la woo ajjuma ju jot mu yónnee ma jumaa di bara dina ko xam waaw ajjuma ju jot mu yónnee ma dina ko xam looy fanaan dina ko meer seen lu mu bëgg a def ci biir daayira ba day woo ñëpp ñu toog ne lii lañu def lii lañu ko lii la moo fi teew nii lañ ko def nii lañ ko def ma ne ko meer seen leeral bi ëpp na leeral bi damay leeral ba mu leer ndax jamono neexul meer seen ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom yal na yàlla yeggale ak jërëjëf soxna Ndey sant nañu kon soxna Mariam Sène ñu ngi koy ñaanal jàmm waaye it ñu ngi koy ñaanal soxna Gay moom it ñu ngi koy ñaanal jàmm sunu nu ma tuddati sunu trésorière boobu nga xam ne moom it macha allah daa ne ci yëfi jàmbur waaye bu fekkonte ne tànkam daa woyof it ku ko wax day ñëw kon moom it ñu ngi koy ñaanal jàmm ak sutura waaye lépp rek ci liggéeyu soxna Degen kon soxna Degen tàggoo bu du tàggoo Guèye laa ni jërëjëf Guèye yal na yàlla yokku la yal na caméra yi gën a bari nga yéeg ba kawe sa njort ba buñ la soxlaa sax bu la neexee nga ne dinaa ñëw waaye dinaa leen jabal ñaari technicien nangam sangam yal na yàlla defal la jàmm Degen kii ku baax la ci suba laa ko woo dama fàtte woon ndax bi ci guddi laay door a jóge Touba ci suba bi ma ko wooyee rek dafa war a dem nii bu ko yàlla dogalee appel ba waaye dana ma damay jaar defal la li nga bëgg ba noppi meer door a dem appel ba yal na nga gudd fa waaw amin dañuy fekk sa télé di la fa fekk si yaak ak waaw amin waaw sagar yi kii wax rek da sama xëy dëgg waaw sagar yi de moom maa ngi sant waa marché bu baax a baax marché Mbour man de marché Mbour moo may jox ko daayu maam jaar bitig bu ma dem nga seet la fa gën a baax nga jox la ko maa ngi leen di sant bu baax waa marché waaw di leen xamal ni soxna Degen a ngi ñëw waaw ñu nga ñëw de waaw amin ay boppi waa lañ may jox wallahi boppi waa lañ waaw duñ ma jox ay dagg duñ ma jox foo dem nga yëkkati jox ne ñëpp borom fa seet waaw amul murit ba amul kiijaan ba amul xaalis ñëpp ku bëggal baax ñëpp benn lañ waaw ku xewle rek ñu jàpp ci te su ma xewle sama Poroxaan bi dañ ciy jàpp xaalis jàpp ceeg ay yére dëgg la maa ngi sant waa marché bi leen ñaanal yaa na biti bi yokk ca kaw ca kanam amin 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 siyaar waa Mbour gépp nag amin képp ku bëgg a bokk ci fédération Degen tàllal nañ la loxo rek soo ñëwee ubbi nañ la bunt waaw tàllal nañ la loxo bokk ci fédération bi ñu ànd di dagg carte di ànd ci liggéey bi di ànd ci lépp ci barke Maam Jaara yaa nañ fekke lépp total ko amin amin jërëjëf Dia kontaan na te naa lool amin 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 amin
waaye ñu tàggoo bu dul tàggoo di ñaan jàmm ak xéewal di ñaan ñu fekkee ko déwén ak jàmm ak salaam buñ ko fekkee yal nañ te man dara te buñ te mënee dara yal nañ ko tal ñuy fàttaliwaat jëwrin yi ak membre daayira yi ak ñi ñuy dégg te bëgg lu baax ci côté bii nga xam ne soxna Fandaw moo ko war a yóbbu ak eau de javel ak saabu ak lu baax bu ko am te bëgg mu yóbbul la ko Porokhane nga jox ko soxna Fandaw boo ko joxee dina ko teg ci loxoy Serigne Mbacke Madina te bu ko joxee Serigne Mbacke Madina dina ko teg ci loxoy Serigne Mountakha mu teg ko ca sunu sët yaak sunu doom yi nekk ca Porokhane kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ñaan gudd fan gu ànd ak wér di ñaanal soxna Dégène fédération bi yal na ko yàlla yokk li nga dagg ren ci carte millions yi bu déwénee yal nañ dagg millions yu ko doublé ñetti yoon te mu ànd ak wér ak fekkee jërë ngeen jëf ba déwén bu soobee suñu borom